non am na ñaa xamante ne nar nañoo sonn am na ñaa xamante ne nar nañoo sonn yéen les apéristes waa ñàkk jàmm lan moo la seen yoon si suñu plan A suñu plan B suñu plan C lan moo la seen yoon doo leen ñu bàyyi ngeen naan du ma wax sax Pastef comme te yéen ngeen ne da ngeen dissoudre Pastef yéen leen dissoudre ga leen si topp la wax dee ñu dissoudre doo leen ñu bàyyi suñu dissoudre ay Sonko ne ut plan B yi la kenn xamul ñun Sonko mooy suñu plan A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z loogu leer na léegi wala yéen amu leen programme ma ne yéen amu leen programme an seen candidat doo leen ut candidat doo leen jéem a wàcc si nit ñi ngeen jéem leen a convaincre lan moo la seen problème c'est quoi votre problème en fait doo leen ñu bàyyi yéen dissoudre nañu doo leen ñu bàyyi waaye di ñu lijjanti naan na diw ut plan B yi la kenn xamul les apéristes waaye ñàkk jàmm nekk leen ay nit lan moo la seen problème yéen a ngi war a wàcc si nit ñi jéem leen a convaincre ngeen war a ut ab candidat uti leen loolu lépp ngeen nekk si ñun rek yéen nit ki ngeen tëj ci koso ba sax instant yi da leen tere nelaw sàkkatuma bu mu fi nekkee léegi mu nga fële si koso ba tëdd si loolu hôpitalam mu tëdd leen nelaw yéen li ba jàmm la ma ne seen wax bëri na